بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد سيد البرين
جزائز بالعبادة فالعمل مجونا وصبيت يا محمد لخوتك في سنة لخوتك نقوتك ربنا خلدنا يوم جزائز هنا بالعبادة فالعمل محمد ملجأنا قدرتنا على ذكر وعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم الجزاء يوم الجزاء سرنا بالعبادة محمد مرجعنا قدوتنا يوم الجزاء يوم الجزاء ذكرنا أحمدنا الماي ما زال ولي سواه نساق من عزال لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكنين جماله يصف الدرجات ونحمده يغني عن النهاية مدلنا إيمانا والإسلام وحسنا إنسانا للمنامة يسوع خطي في كل سنة وخيره من خدمته مستعذرا لم يخف كوني والأم إلى روضته والبيت زادا وعلا كفيت كل دار يلاه بسر لا إله إلا الله هب لي المراد كما أعواه بسر لا إله إلا الله عجيب جماجي يوسف على دي فلو بغادة نقول هيا هذا الجماجي كبت في الفرد والدي فلو كنا بقول في الفانيلو ما الحياة ما عجي ودي جبنا دلوك دلوك على دي فلو خير الأرواح يا عزوز
Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala julite selma ci sang-sang yi di leen sant di leen gërëm ci wuy si bi ngeen wuy si woote bi waaye njëkk loolu ñu sant borom bi subhanahu wa taala mi defal tawfiix ndax fii daaw la ñu dajee woon ñaan ko mooy ñu fekkee déwén te lañ ko ñaanoon may nañu ko su ko defee comme waxtu yi day xat rek dañuy sant tey gërëm ñi nga xamante ne bii ñoo jëmmal bés bi ba tax ñi mujj seen ginnaaw roy ko di ko taxawee ni ñu ko doon taxawee suñu mag ñoo ñi nga xamante ne bii wax dëgg yàlla ñoo doon jëmbat bés bi doon ko ànd ak ñun di ñu ci poussé ba tey ñu yegg si fii lu ëpp ci ñoom yàlla dogal na ñu dawlu yal na yàlla jéggal leen yërëm leen xaare leen aljanna. si waat nañ ci comme niñ ko baaxee ci baaxoo ci at mu jot ñu tànn benn thème boo xam ne bu am solo la tànn benn mbokk jox ko mu fàttali ñi lu aji ci suñu wàllu diine ñu bëgg xamle ne diiney lislaam diiney maandu la te bu fekkee ne diine bu nekk am na mandarga diiney lislaam moom mandarga mooy maandu te amul benn société boo xam ne dana mën a defaru ci defaru bi nga xam ne moom lañu konte muy defaru lu may maandu dafa am loolu day tegtale importance bu maandu am looloo tax nag pour waxtaane lu am importance comme noonu laaj nañu tànn kenn ci borom xam-xam yi ñu indi mu jàngal ñu ci tuuti ci temps bi nga xam ne moom la ko yàlla wërsëgale ren nag ñu tànn benn borom xam-xam bu ñuy wax Alxaaji Ja ñu bëgg leen xamal ne moom mooy kan Alxaaji Ja mooy doomu Abdou Ñang ñu gën koo xam ci Abdou Buri Ñang ak Jaara Ja bi mu demee ba mën a dal jàng Cees la dale jàng ba fa la amee shahada ibtidaaiya ak i'daadiya certificat ak BFEM mi ngi ko amee ci benn école bi ñuy wax Mam Mbaye Kan bi mu demee bi mu jógee fu bi mu amee i'daadiya muy BFEM ci la dem Fala bu Kaolack madrasatu Fala bi nekkoon Kaolack fa la amee bac mu demee ba 2005 ci la ko yàlla wërsëgal mu am bourse Égypte fa la dem montalee jàngam ba 2010 ci la génne foofu ci benn kulier bu ñuy wax usulu diin ismu tafsir wa ulumul Quran am na xam-xamam mi ngi màcc si lu aju si tafsir ak xam-xam yi aju si alquran bi mu dellu see mi ngi taxawal benn école ci xaar yàlla nga xam ne kon métier mooy jàngale di jiite foofu te nga xam ne kon imam la foofu waaye tim borom daara la foofu kon kooku la ñu tànn mu war ñoo waxal ci lan mooy importance su justice ñu am yaakaar ne liñ ci jëlee mu néew na bëri danañ ci jëriñu insha allah kon oustaz tafadal mashkura wa salaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi ala salatihi thumma salaamullahi maa salati wa alihi wa sahbihi amma ba'd mbokki jullit yi mbokki dëkkandoo yi mbokki islam ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhanahu wa ta'ala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi ñu lislaam boole muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñi ngi leen di ziyaar di leen baal xaq ci weer wu sell wi ñu nekk di sëfu ramadan al mubarak di leen ci baalu xaq waaye di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal bokk yi ñuy déglu ginnaaw bi leen nuyoo ziar leen da ngeen ñuy may ñu jukki ñenn ci nuyoo yi beral leen ko ndax lislaam noonu la ko jàngalee inzilu naasa manazilahum nit ku nekk jox ko wàccuwaayam waaye nit ku nekk jox ko dayo di ko yàlla cërale ba tax na dañuy beral nuyoo sunu papa yi nekk si ni ginnaaw ñenn ñi samay mag ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen beral nuyoo di ñaan suñu borom subhanahu wa taala gën a guddal seeni fan waaye defal leen wér gu yaram ginnaaw bu ñu bàyyi ko ci loolu ñi ngi beral it nuyoo fa tabarakallahu ñi fi nekkoon ci suba ba léegi di tagg ngeen ci mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan fa tabarakallahu suñu borom mu yokku seen xam-xam waaye suñu borom fa tabarakallahu gën a fecc lammiñ yi gën a leeral dënd bi di beral nuyoo it suñu yaay yi jàkkaarloog man fa tabarakallahu sañ-sañ yi rafet na tant bi jekk na tant bi rafet na tant bi taaru na te yéen a ko taaral seen sañ-sañ yu jekk yi ni ngeen taaralee tant bi yal na ko yàlla taaralee seen adduna ni ngeen taaralee tant bi ëllëg yawmal qiyaam ku nekk li muy ñaan foofu mooy leer ni ngeen ko leeralee yal na ko yàlla leeralee seen yawmal qiyaam kontaan nañ lool ci manzar bi maanaam rafetaay bi dañ cee kontaan li tax ñi kontaan ci mooy l'islam dafa bëgg lu rafet yàlla mi ñu jox l'islam dafa bëgg lu taaru moo tax yeneen bi nee na woon laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaala zarratin min kibrin te ne woon képp koo xamante ni lu toll ni pépp dugub min ci biir xolam ci rëy boo bëlee jaam du dugg aljanna yal na yàlla musal kon ci rëy saxaaba yi laaj ko ne ko inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasan wa na'luhu hasana yeneen bi ne leen loolu di kibru ndax inna allaha jamilun yuhibbul jamal saxaaba yi xamal ko ne ko ñun kat dañuy bëgg di sañse dañuy bëgg di sol ay yére yu rafet dañuy bëgg di sol ay dàll yu rafet yeneen bi ne leen loolu du rëy de bëgg sa bopp ci jaamu yàlla la bokk waaye sañse tant bi rafet lool ngeen taaral ko ci jaamu yàlla la bokk ndax yàlla buur bu rafet la noonu la bëggee lu rafet kon fa tabarakallahu ni tant bi taaroo fa tabarakallahu bokk na ci li kontaanloo yàlla te mooy na lépp rafet lépp jaar yoon ko ñu leen nuy baax di leen ziar ñi ngi dégg ne de délégué de quartier mi ngi fi ñoo ngi koy beral nuyoo di ko jox wàccuwaayam moom mooy borom gox bi nuyooyu sax moo ci waroon a jiitu kon ñu ngi koy nuyu fa tabarakallahu di ko ziar bàjjenu gox it dégg nañ ne mi ngi fi ñu ngi koy nuyu fa tabarakallahu di ko ziar di ko jox wàccuwaayam kon mbokk yi ginnaaw biñ leen nuyoo ziar leen dañuy fas yéene dugg ci li nga xamante ni moo tax ñi dajee fi waaye du waxtaane thème bi nga xamante ni tànn nañ ko jox ma ko ngir ñu waxtaane ko muy ahamiyatul adli fil mujtama mooy njariñ bi nekk ci maandu di dellu ci société bi justice dafa am solo ci doomu aadama
waaye justice dafa am solo yi ci réew ba tax na ñu wax ne al adlu asaasul mulk nguur li koy dëgëral nguur it li tax yàlla ànd ak nguur ga mooy ñi nekk ci bopp bi maandu di doxal yoon thème bi ñu fas yéene waxtaane mbokk yi dañ leen di ard maanaam xamal leen point yi bëgg a waxtaane danañ ko dooree ci lan mooy maandu buñ ca jógee danañ ñëw xool suñu boroom maandoom ci fa tabarakallahu ay jaamam mooy doon ñaareelu point bi maandu yàlla ci jaamam yi waaye ñetteelu point bi dafay doon maandu bi nga xamante ni soxla nañ ko lool ñu koy tudd ci biir kër gi balaa ñuy génn ca pénc ma loolu lay doon ci li ñetteelu poñ waaye fa tabarakallahu ñeenteel bi dinañ ñëw tamit ci maandu bi nga xamante ni moom lañu séntu ci képp ku njiit mu war koo maandu jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaawam muy population bi waaye fi ñuy jeexalee waxtaan wi mooy njariñ yi nga xamante ni moo nekk ci maandu bu ñu ko temps bi mayee lii la ñu fas yéene traité waxtaane ko fa tabarakallahu ñu dooree ko ci lan mooy maandu mbokk yi ñuy déglu maandu mooy kenn ku nekk ci ñun àq bi mu am nañ ko ko jox àq bi la yàlla dénk nga am ko nañ la ko jox te bañ la koy xañ buñ la ko xañee rek tooñ dafay dugg kon mbokk yi dañuy gis ne maandu safaanam mooy tooñ waaye ba tey ci xamal la lan mooy maandu mooy yemale ñaar ñoo xamante ni ñoo bokk àq yemale ñaar ñoo xamante ni ñoo bokk àq waaye nag bu fekkee ne ñoom ñaar bokkuñu àq boobaa yemale du fa am yoon dana ci ñëw léegi insha allah ci li boroom subhanahu wa taala buntu bi ñuy jàngale di maandu di justice moo ko njëkk a santaane ci alquranul karim baada aouzu billahi min alshaytani rajim bismillahi rahmani rahim inna allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha mu teg ca nag na wa ida xakamtum bayna naasi an taxkumu bil adli kon yàlla njëkk a addu ci wàllu maandu ne yéen samay jaam bu ngeen di atte ci seen biir ngal la na ngeen doxal dëgg ngal la na ngeen di maandu ci atte ya ndax yàlla day bëgg na lool njiit bu maandu léeg-léegi nga dégg ñu naan al islam diinul musaawaat loolu juumte la l'islam diina yi yemele la déedéet l'islam yemele wut si ni boroom kazalika yàlla it yemale wut waaye doonte maandu na la waaye kon wax ji wér mooy al islam diinul adli l'islam diinay maandu la waaye l'islam nekkul diinay yemale ndax léeg-léeg di nga yemale ci béréb boo xamante ni lam lay jural mooy da ngay tooñ loolu lépp dana feeñ ci biir waxtaan wi insha allah kon loolooy point bu njëkk bi ñi taarifal la lan mooy maandu ñu gis na daal maandu ci gàttal mooy contraire u tooñ bul tooñ kenn ku nekk àq bi mu am ci yow nan ko ko jox bul ci yokku waaye bul ca wàññi dara ñi dem xool yi maandu yàlla ci jaamam yi balaa ñuy sori di dugg ci kër ga di xool fa war ci wàllu maandu di dem ci penc ma dañ koy doole ci suñu borom bi njëkk a santaane maandu kon yaakaar naa ne kuy maandu
fa tabaarakallaa baax ci si yàlla nga xam ne fa la maandu jeexee waaye lan mooy maandu yàlla ci jaam bi ñi déglu aaya bi ni borom ne nahnu hasamna baynahum maishatahum fi lxayaati dunia yàlla nee na yéen jaam yépp man yàlla maa yor seeni wërsëg waaye man yàlla maay séddale wërsëg yépp kon tey séddale war day maandu ba ci buur bi nga xamante ni wala président bi nga xamante ni wala ministre bi nga xamante ne ñu bari ci ñoom lañu yaakaar ñoom ñi ngi yaakaar ci yàlla képp kuy joxe yàllaa lay jox nga am loo joxe kon yàlla miy séddale nag yàlla nee na yemale wu ma donte nag loolu la sant ay jaamam yemale ci place bi ñu war a yemalee ak maandu waaye nag yàlla moom nee na ba may séddale man yemale wu ma loolu lay wax ci li ci topp nii mooy wa rafaanaa baadahum fawqa baadin darajaati yàlla nee na maay xool ku ma neex ma jox ko lu ne gàññ maay xool ku ma neex ma xañ ko ba du am dara maay xool ku ma neex ma wërsalee ko daraja waaye maay xool ku ma neex ma xañ ko daraja yàlla nee na maay xool ku ma neex ma teg ko ay métit ak i nattu waaye maay xool ku ma neex ma jàmmal ko ba nga am benn jafe-jafe ci àdduna maandu yàlla ngi noonu suñu borom noonu lay attee te atte boobu nag buñ ko dégg nag yaakaar na yàlla maanduwut donc te dégg nañ ci ay kàddu ñiy tuumal yàlla ci loolu waaye suñu borom waxaat ci beneen aaya ne walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baaw fi l ardi walakin yunazzilu bi xadarin ma yasha innahu bi ibadihi xabirun basir yàlla subhanahu wa taala mi ñuy xamal ne wërsëg mi ngi samay loxo nu ma neex laa koy séddalee waaye nag dama ciy wàcce lu doy du ma ci xaabaabal jël lu bari jox leen yéen samay jaam walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baxaw su ma jëloon alal ju bari jox leen ko tuur ko si àdduna bii kon doomu aadama dafay bew ndax doomu aadama dafa gaaw ci bew moo tax yàlla ne ma limité li ma leen di jox ba kenn ku nekk rek ma xam lu tolloog aajoom loolu laa koy jox kon ci ni borom noonu lay séddalee moo tax ndeysaan góor ga dafa am ñett li ñëw ci ñoom yor xaalis bu bari daal di ne góor gi dañoo bëgg nga séddaleel ñu xaalis bii maanaam ñu joxe misaal rek yor nañ ñetti million ñett lañ ñoom ci góor gi ne nañ ñu séddaleel ci la alal ji góor gi nag xakim la woon maanaam borom xam-xam la woon mu laaj leen ne leen séddale gi ngeen bëgg mooy séddale doomu aadama wala séddale yàlla ñoom nag comme dégg nañ bàpp yàlla te yàlla ku maandu la te yàlla santaane maandu ñi ne ko nanga ko séddale yàlla te nga may mooy du ko séddale doomu aadama ndax doomu aadama daa mën tooy waaye bañ waxee loolu doo gën a leen baax ne dégg naa leen ñetti million ci ñetti nit ak a neex a séddale waaye góor ga jël ñaari million jox kenn ki jël benn million jox ñaareel bi jeex na million ya mu des kenn waa ji tàllal loxo góor gi ne ko toppal ci ñee buñ la saraxee nga jël buñ la saraxul nag muy sa wërsëg loolu nga am yow yéena ma wax naa ko séddale yàllaa ngi noonu yàllaa dugg ci biir kër ñu bokk ndey ak baay mu jox keelu ne gàññ saay soo génnee yaa ngi faj buumu gàcce yi waaye sa rakk bi ci biir kër gi amul lu mu ndekkee bu xëyee séddale yàllaa ngi noonu waaye ndax danga naan yàlla dafa tooñ ndax yàlla maanduwul ngay wax dafa war a yemale déedéet yàlla rek ko maandu waaye loolu xikma la dafa am benn secret bu ci nekk ba tax yàlla di séddale noonu li tax yàlla séddale noonu mooy ne bu yàlla joxoon ñëpp tolloo ñëpp yemle ñëpp am lu ne gàññi
kenn soxlawul kenn dara su boobaa réew du mën a jag du mën a lox da nga bëgg ku jàngal say doom doo ko gis ndax tey futteeku fajar dem di jàngale ji li mu yor moo doyut mu bëgg ku ko jox dara bu weer wi deewee bu ngeen tolloo woon tey di nga bëgg ku jàngal say doom doo ko gis yaa maçon bi su ngeen tolloo woon maçon bi am lu ne gàññi da nga soxla kër doo gis ko la tabaxal moo tax yàlla doon lay séddalee ñëw na ci hadisul qudsi si di borom bi wax ne inna min ibadi liman la yusliquhu illa al-ina walaw afhartuhu la afsadat alayhi diinahu yeneen tibee nettali ne suñu borom moo wax ne am na ci samay jaam yoo xamante ni tey bu fekkoon ne dama leen a jox ñu am lu ne gàññi dafay yàq seen diine moo tax man yàlla ma xañ leen waaye day am na ci samay jaam ñoo xamante ni su ma leen xañoon du baax seen diine moo tax man yàlla ma koomal leen kon seddale yàllaa ngi noonu lu mu def rek jàppale ko wax xayrul lil ibaadi dafa gën ci jaam bi waaye mbokk yi ñuy déglu ci bunt bii ñu nekk muy ñaareelu bunt bi jëm ci séddale yàlla suñu borom dégg na ci lu nekk ay kàddu yu bàyyeekoo ci noonu l'islam rawatina tey européen yële muy bunt bi ñu bëgg a dugg léegi ci wàllu miraas dañuy gis ne maandu bëgg nañ ko fu nekk waaye rawatina ci miraas waaye lan moo tax yàlla bi muy séddale ndax miraas yàlla xajalu ci kenn yàlla ko jëlal boppam moo ko séddaleel boppam waaye miraas lan la yàlla santaane góor ñaar jigéen benn est-ce que loolu maandu la ahankay maandu la ci àtte yàlla ak ci àqu yàlla maandu la ci yàlla yàlla ne jox leen góor ñaar jigéen jox leen ko benn maandu la donte européens yi wax nañ ci leen a gañ di ci tuumaal yàlla di ci tuumaal l'islam ne l'islam nekkul diine buy yabale ne l'islam nekkul diiney maandu lan moo tax góor ak jigéen yem ba pare yàlla yabalewu leen bu ñuy miraas day jox góor ñaar jox jigéen benn lu waral loolu waaye loolu mbokk yi li ko waral bari na trop bokk na ci yow mii di góor sa ñaar yi la yàlla jox góor gi jox jigéen ji benn yow sa ñaar yaa wëmbatiku di dundal ndaw si ci biir kër gi loolu bokk na ci secret yi waaye ñoom ñii tuumaan yàlla ñoom ñoo xamul waaye yàlla lépp lu mu def rek maandute la lépp lu mu def ci ni ñàkk xam moo waral ñi yaakaar ne du maandu waaye boo ko càmbaree ba te biir da ngay gis ne loolu mooy dëgg-dëggi maandu kon fa tabarakallahu loolu bokk na ci suñu borom subhanahu wa taala ni muy attewoo ci ay jaamam waaye dañuy gis ne kenn muccul segam yàlla mooy dégg loolu yàlla maanduwul ci attee l'islam mooy dégg loolu l'islam maanduwul lan moo tax yemalewul góor ak jigéen yeneen bi noonu la ko déggee alayhi salaatu wasalaam bés jox nañ ko alal mu war koo séddale yeneen bi séddale ba noppi benn waay ñëw ci moom ku ñuy wax Zul Xuwaysira da ko yaa rasulallahi yow yeneen bi sa atte bii nga atte day man ànduma ci maanduwu ci ñii nga séddalee nii ànduma ci maanduwuloo yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waylaka wa man yaadilu iza lam aadil toskere ñeel na la yow Zul Xuwaysira bu fekkee ne yeneen bi maanduwul ci atteem ana kan mooy maandu am na jàkk xam moo tax mu wax loolu waaye na mu séddalee si ni borom subhanahu wa taala moo ko sant am na ci riwaaye ñu wax ne keroog Omar dafa bocc ci jaaseem yeneen bi jox ma ndigal ma dog bopp beeg baat bi yeneen bi ne ko jéggal ko bàyyi ko rek
beneen riwaaya ñëw na ne waa ji dafa jug ne yeneen bi da nga ragal yàlla waaye ni nga séddalee dara baaxu ci man ànduma ci lu tax ma ànduwuloo ci séddalee bi mais loolu amee am na ñu ne Xaalid moo jug ne yeneen bi jox ma ndigal ma dog boppeeg baat bi yeneen bi ne ko déedéet bàyyi ko ndax mi ngi julli ndeysaan jullit la bàyyi ko ndax wax yëpp ñu ngi koy julli Xaalid daal di tontu yeneen bi ne ko ak bari ñuy julli te ay naafeq lañ li ñuy wax ci seen biir xol ak li ñuy jëfe bokkut yeneen bi daal di xamal Xaalid wax bi am solo nag wax ji war a bàyyi xel mooy inni lam umar an anquba ala xulubi naas ne ko Xaalid man yàlla santuma may seet la ca biir xolu doomu aadama ya julli li ko yàlla sant mooy li jàmm bi def mu feeñ yaa ngi julli rek nañ la considéré jullit nga waaye la ca biir xol ba ndax fekk nga am déet loolu yàllaa ko xam moo tax bi ko Omar ne wala Xaalid ne ko kii ab naafiq la doonte mi ngi julli dana ko nag xol ba nag man la ca nekk xaw ma ko la nekk ca biir xol ba man du ma ko càmbar dal na Usaama bés tiim na nit bëgg koy rey waa ji ne laa ilaha illallah mu rey ko bi mu ñëwee yeneen bi ne na ko war a ko wala def ndax xamoo li ca biir xolam kon baatu laa ilaha illallah ku ko wax kenn waru koy boobu kon nag mbokk yi fa tabarakallahu loolu bokk na ci maandu teg si ni borom subhanahu wa taala si ni borom moo santaane maandu si ni borom mooy séddale wërsëg ya waaye nag si ni borom ba muy séddale nag yemale wu kenn ku nekk sa àq la lay jox li gën ci yow moom la lay jox fa tabarakallahu gis nga misaal bi ci wàllu séddale yàlla dafay xool li gën ci yow mu jox la ko lee gënul ci yow mu xañ la ko misaal bi dafay mel ni rek tey yow mi yàlla dénkoon koom nga am ñaari doom nga xam ne kii boo ko jëndalee oto lam koy jural mooy jàmm dana ci liggéey am ci teraangaam jàppale si ay waajuram nga am ko danga ko gaaw jëndal oto jox ko waaye boo xamee ne kee boo ko jëndalee oto bu ko waree oto bee koy yóbbu yowmal xiyaam doo ko jëndal ndax dangay xam li koy xaar yàlla nag loolu rek la dafa xam li nga xamante ni moom mooy li ñëwagut fa tabarakallahu muy àttee noonu dañuy fas yéene dem ci sunu ñetteelu tomb sunu ñetteelu point waxoon nañ ko ci mawduaat ya muy maandu bi nga xamante ni soxla nañ ko lool ci biir kër gi mbokk yi nag penc mi balaa muy jag faaw kër gi jag dëkk bi balaa muy jaadu di jekk di baax maandu am ci faaw kër gi am maandu moo tax balaa ñoo génn dem ci penc ma danañ taxaw ci kër gi ñu xool l'islam lan la fa jàngalee dem ci wàllu justice suñ koy dooree mooy yow góor gi yàlla cëralee ñaari soxna ba ñetti soxna jàpp ñeent am na lislaam lu bëgg ci yow nga koy doxalee ci biir kër gi nga koy jikkoo ci biir kër gi li si njëkk mooy yemale ci say soxna ci place bu ñu war a yemale na waxoon nañ ci ginnaaw ne léeg-léeg nga yemale par tooy waaye yemale say soxna ci place ba ñu war a yemale ba tax na yemale gi dañ koy séentu ci lépp loo jëndal sa aawa na nga ko jëndal ñaareel bi ci xeetu wàllu sañ-saña lépp looy defal sa aawa ci wàllu teraanga na nga ko defal sa ñaareel ba ci ñetteel ba ak ñeenteel ba
na nga maanu seen diggante na nga àttee dëgg ci seen diggante waaye ba ci wàllu xar kanam mooy kàddu gu neex gi ngay wax sa aawa na nga koy wax sa ñaareel ree gu neex gi ngay ree sa aawa dee koy reetaan sa ñaareel beeg ñetteel bi léeg-léeg góor dana jeng ci benn côté te yëgu ko yaa ngi yemale ñaar ñëpp loo jëndal aawa bi jëndal ko ñaareel loo defal aawa defal ko ñaareel waaye boo ñëwee ci aawa bi woyof lool ci moom di ko reetaan wax ju neex te sa ñaareel amut loolu wala ñaareel ba am na loolu waaye aawa ba amut loolu bokkul ci maandu ñoom ñaar nañu bokk yem ci lépp loolu lañu defal ci béréb ba nga xamante ne nag yemale dafa jaam mbokk yi wax ju neex dafa am solo kanam bu leer ñu ubbi ko nga am jàmm ak say soxna dafa am solo ci biir kër gi ba tax na ndaw sa dafa nekk ci biir kër gi moom ak borom këram amul jàmm ci kër gi donte nag borom këramam bañalu ko dara lépp lu soxla mi ko koy defal di ko xottil bu feebaree mu faj di ko defal ay teraanga waaye li mu amul ci kër gi mooy ni mu ubbee kanamam ci digganteem ak aawa ba defalu ko ñaareel ba te loolu dafa am solo ci jigéen ba benn bis ñoom ñaar ñu jotee ndaw si mer ci loolu fas yéenee dellu kër waay juróom jëkkër ji génn na bi jëkkër ji dellu see xuloo la ko bàyyi woon waaye bi mu dellu see fekk ndaw saa ngi defar ay bagaasam mi ngi ranger ay yéreem rek waaye daal ni borom këram dugg see da koo jaaxal mos ko am ci moom dugg see commencé di kaf di foog moom di wax bay xaqataay te mos ko am ci moom ndaw si fas yéene woon ñibbi kër waajuram bay defar ay bagaasam xool di seet dugg yi loolu la ci génnaatee borom këram laaj ko la ko waa police bi lu ko waral yére yi ngay ranger nag mu ne ah yére yi day xanaa tàngaay bi daal comme jeex na ma bëgg a ranger yére tàngaay yi côté génne yére seddaay yi loolu la ca génnee kon jigéen di ko reetaan dafa am solo la ngay defal sa aawa de ko defal sa ñaareel waaye yaa ngi leen di jox lépp luñ soxla waaye boo demee ci kee nga tëj sa kanam gi boo demee ci kee di ko reetaan loolu bokkul ci maandu maandu dafay feeñ ci bépp côté yow mii borom kër ci biir kër gi yor fa ay soxla moo tax waykat ba ne raqiqaatuhunna turdihunna al kalima wa takfihunna al ibtisaama yeneen jigéen ñaa ngi noonu seen xol yi dafa tooy boo leen réewee rek ñu kontaan lool bu ñu meroon nga ñëw waxee wax ju neex reetaan rek seen xol sedd ñu kontaan lool kon bokk na ci maandu mooy nañuy yemale ci bépp côté ci càng ci fa tabarakallah wax ju neex ak ubbi sa kanam ci sa mbooleem soxna yi nga xamante ni yàlla fa tabarakallahu moo la boole ñoom waaye mbokk yi maandu bi ñu toll ci biir kër gi mu war góor gi jëm ci ay soxnaam yeneen ti baa ñu fiy jàngal xadiis boo xamante ni Abu Hurayrata moo ko soloo ne yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man kaanat lahu imraataani fa maala ila ihdaahuma jaa yawma alqiyamati wa shiqquhu maa'ilun yaa ñu ci Yàlla musal yeneen bi alayhi salaatu wa salaam nee na bépp góor boo xamante ni yàlla dénk na ko ñaari soxna waaye góor nga dafa jeng ci kenn ki yaa ngi toppatoo kenn ki faale woo ko ca des yeneen bi nee na kooku ay dumaam yawmal qiyaam mooy bu dekkee liñ koy njëkk a xàmmee ne maanduwul woon mooy dafay paralysé du mën a dox yaa ngi ci Yàlla musal nag bu ko defee boo dekkee ba gis ko rek ak ni muy doxee ni muy jengee nga xam ne góor gee day daawul yemale ci biiri soxnaam waaye góor gee daawul maandu ci biiri ay soxnaam moo tax mbokk yi bés boobu ñu wax léegi am na ay mandarga yu tey fee lu ci mel ni yéeféer yi ëllëg bu ñu dekkee ñoom seen mandarga li wane na ay yéeféer lañ mooy la féete woon kaw mooy féete suuf waaye la féete woon suuf mooy féete kaw
maanaam tànk la ñuy doxee boo leen xoolee nag nga xam ne ñee ñooy yéeféer ya yeneen bi ko jàngale Aïcha laaj ko ne ko waa nit nan lay doxee ak i tànkam wala boog nit nan lay doxee ak boppam ëllëg yawmal qiyaama yeneen bi tontu ko xamal ko ne inna allazi amsaahum ala arjulihim xaadirun ala an yumsiyahum ala wujuhihim yawmal qiyaamati ki nga xamante ni moo leen doxloo fii ci àdduna ak i tànk ëllëg yawmal qiyaam moo leen doxloo ak seen i bopp kon da nga koy xool rek nga xam ne kee ab yéeféer la woon di nga xool nit xam ne it kee noddukat la woon ne ëllëg yawmal qiyaam bu ñu tekkee noddukat yi ñooy gën a gudd loos boo leen xoolee rek seen loos yi guddi ya nga xam ne ñee ñoom ñooy noddukat ya di nga am ñooy gis rek xam ne ñee mooy ñi nga xamante ni fa tabarakallahu ñoom ñooy ña amoon doom sànni dañuy dekki yenn seen doom ànd ak ñoom di xamal si ni borom ne kii kat moo ma juróon sànni ma loolu lépp ay mandarga la yoo xamante ni ëllëg dana xew ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala kon mbokk yi noonu it lay xewee ci góor gi nga xamante ni dafa war a maandu ci ay soxnaam maanduwul ëllëg bu tekkee dafay jeng benn côté bi paralysé boo leen ko jàkk rek nga xam ne kee mooy ko doon jeng ci ay soxnaam yaa ngi ci Yàlla musal ñi gis ne waxoon nañ ko ci ginnaaw ne maandu moo gën a matale yemale saay soo maandoo rek yemale nga waaye léeg-léeg di nga yemale maandu ca am léeg-léeg yemale dina am nga nekk ci yoon tooñoo kenn léeg-léeg yemale dina am nga tooñ kenn waaye jox kenn àq bopp ci misaal ci bunt bi ñu nekk ci yemale ci say soxna bu la yàlla dénkee ñaari soxna kenn ki afa am taxawaay am yaram maanaam moom la koy ñawal mooy 6 mètres kenn ki lu tuuti la amul taxawaay moom 7 mètres rek ñawal na ko waaw foofu maandu nga mooy lan maandu nga mooy du ma ne ku nekk naa ko jëndal 6 mètres da ngaa yemale waaye boobu yemale tooñ la lu tax nga tooñ mooy kenn ku nekk jëndal nga ko 6 mètres ki am taxawaay am yaram benn mbubb la ci am ki nga xamante ni 3 mètres moo koy sol dana ci am ñaari yére kon yemale nga waaye da ngaa tooñ kon yemale fañ war a yemale waaye tamit tàqale fañ war a tàqalee ba tax na foofu maandu nga mooy korite jot na wala tabaski wala moo xam gàmm la wala màggal la boo leen di xottil xoolal ka nekk li muy sol moom ngay xottil bu fekkee bëgg ngaa doxal maandu ci biir kër gi kon loolu bokk na ci maandu gi jëm ci wàllu soxna yi mu des nag xol ba fu ñu waxee maandu say soxna danañ tudd xol ndax xol na ca am cër bu yaatoo yaatu te xolit dañuy wax ne doomu aadama mboolem cër yi nekk ci moom doomu aadama moo koy contrôler say loxo yaa koy contrôler sa bët bii yaa koy contrôler ndax boo gisee lu la neexut lu jaaduwut boo gëmmee rek contrôler nga ko waaye nopp ba it yaa koy contrôler boo fàttee doo dégg dara xol nag moom moo lay contrôler doomu aadama moom lépp ci moom ba mu des xol ba moo la moom moo tax nag yàlla dafa xam doomu aadama ba tax mu ne xol ba nag léeg-léeg dana jéng ci genn am nga ñaar ñett ba ñeent faaw léeg-léeg xol ba jéng ci kenn loolu yàlla du la ko toppee waaye li la yàlla lay toppee mooy xol ba jéng ci kenn nga wane ko ba mu fës ba ñëpp xam ne kii dafa jéng ci aaw bi wala dafa jéng ci ñaare ba wala ñetteel ba wala ba ñeenteel ba boobaa bàkkaar la lay jural waaye bu xol ba jéngee nag nga bës ko rek nëpp ko bañ koo wane boobaa doo ci am benn daan moo tax suñu borom ne fala tamiiloo kullal mayli yàlla moo xam doomu aadama xol ba dana jéng waaye bu jéngee nag bu ànd ak moom jéng ba ñëpp xam ne kat yow da ngaa fal ci aawo ba wala ci ñaareel ba fa tabaarakallaahu kon loolu mooy maandu gi ñu soxla ci borom kër gi mu matale ko jëm ci ay soxnaam balaa ñuy génn kër gi it yàlla dénk na la ay doom nga war a maandu seen diggante doxal fa justice maandu nga mooy la war sa soxna ya rek lépp loo xamante ni
fa tabarakallahu yemale moo fa jaadu ci doom ya nañ fa yemale lépp loo xamante ne nag boo yemalee da nga leen di tooñ tàqale leen kenn ku nekk jox ko àqam loolu ñu bàyyi ci xel bu baax ci wàllu doom ya jëlee nañ ci xadis ci Nu'man ibnu Bashir radiyallahu anhu anna abahu ata bihi rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis Nu'man bàyyi ji da koo andi moom Nu'man ab saxaaba la woon bàyyi ji dafa jàpp ci loxoom ñëw si yeneen bi ne ko sama doom ji may naa ko sama benn jaam bu nekk sa kër ga benn xale la woon doon liggéey ci kër ga mu laaj ko ne ko ndax sa doom yëpp ko defal Nu'man sa doom la am nga yeneen i doom est-ce que lii nga jox Nu'man sa doom ji jox ko ñeneen ñi bàyyi ji ne ko déedéet moom rek laa ko defal yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam lam ko tontu mooy ittaqullaha wa'dilu bayna awlaadikum muy xadis bu siiw looloo war a diggu xadis bi yeneen bi leen ko xamal mooy na ngeen ragal yàlla te ngeen di maandu seeni doom lépp loo defal sa doom ji na nga ko defal ka ca des bu fekkee ne benn la boo ko joxee kii tee ñàkk bu leen ko jox kon ni ñuy soxlaa maandu ca soxna ya noonu it la ñu soxlaa na nga maandu ci diggante doom ya moo tax it am na bés ku ñëw ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ñu andil ko benn doomam mu daal di jël doom ji ndeysaan foowee ko ba xol bu sedd mu fóon teg ci kawam ñu doog ba yàgg beneen doom bi ñëw bi ñëwee rek mu teg ko ci feneen côté ba la nga defal kee defalu ko kii bi mu ñëwee jël nga ko foo ak moom fóon ba sa xol bi fiya nga teg sa kaw keneen ki ñëw rek nga teg ko ci suuf yeneen bi ne ko lu teewoon nga maandu ni nga fowee ak xale bii lu tee nga fowee ko xale ba kii nga jël ko fóon ko ba sa xol fiya lu tee nga fóon xale bee tamit kon maandu mbokk yi yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam da koo jàngale ci bépp côté bàyyiwul benn côté looloo waral coow li amoon ci diggante Yuusuf ak frère am ya ndax ñàkk maandu say doom mën naa andi musiba ci kër gi bu góor gi jéngee ci kenn ci say doom nga wane wax ba ñëpp xam ne suñu papa kii la jël teg ko suñu kaw moo ko gën a lépp lu mu am loolu mën naa andi musiba ci kër gi mën naa tas kër loolu coow li amoon ci diggante Yuusuf alayhi salaam ak frère am ya loolu ci la bokk waaw ndax lañ waxoon mooy suñu papa daal dafa jël Yuusuf mu gënal ko ci lépp faale wuñu Yuusuf lay faale moom lay àndal buy génn moom lay waxtaanal moo tax loolu borom kër bu nekk war na ci bàyyi xel iz qaalu la Yuusuf wa axuuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba lañ ca teg mooy inna abana la fii dalaalin mubin suñu papa daf ñoo tooñ lan moo tax mu jël Yuusuf di ko defal lu nekk te ñu defal ñu dara ba noonu lañ ko pexeelee sànni ko ci teen fa kon mbokk yi fa tabarakallahu ñu gis ne maandu dañ koy soxla ci côté bu nekk waaye rawatina ci biir kër gi balaa ñuy génn ci pénc ma ndax bu kër gi jagee ñëpp maandu rek pénc ma baax waaye bu pénc ma baaxee it réew mi yëpp baax kon dañuy génn ci kër gi ginnaaw ba ñu gisee la fa yàlla santaane ci wàllu maandu ak li fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ci wàllu maandu ñi dem génn kër gi dem ci pénc ma xool njiit mi moo xam président bi la moo xam ministre bi la moo xam délégué de quartier ba la moo xam imaamu jàkka ji la ku mënti doon rek njiit nga am na ñoo jiite ñu topp sa ginnaaw am na lislaam lu mu fa jàngale ñi war koo taxawee ci wàllu maandu dañ koy doole ci yow mii nga xamante ni njiit nga yàlla jël na réew mi dénk la ko nga war a doxal war a àtte bu fekkee bëgg ngay doxal maandu war ngay sàmmonteeg yii di bëgg a ñëw bi si njëkk mooy boo toogee buñ la falee
nga toog njiit li koy njëkk a yitteel mooy nga tànn équipe booy liggéeyal balaa dara xew ñi fal la li ngay def mooy di nga tànn sa premier ministre. premier ministre ba dana tànn moom it ay ministre yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi kon maandu ci tànn ga tànn gi mooy nañu xool kenn ku nekk la nga xamante ni xam-xamam màcc na jëm ca ñu tànn ko jox ko loolu mu doxal loolu nag li tardé Sénégal bokk na ci dañ lay fal nga war a tànn doxal teg ko ci maandu ak ci yoon waaye say mbokk ngay xool ñoom ngay jiital wala da nga bokkal parti ngay xool ñoom ngay jiital sa yoon nekkul ci ñeneen ña am na xam-xam amul xam-xam li jëndi woo ko yow loolu tooñ passé wu ko ndax tànn dafa am solo ba tax na booy tànn na nga xool ñaari melokaan yi na nga xool ñaari qualité yi qualité bu njëkk bi mooy ki ngay tànn na doon waaja nag mooy na am xam-xam ci liñ ko nar a dénk na ko mën a liggéey waaye ñaareel ba nag solo ñu lool tardeel suñu réew mi mooy na doon kumaandu na doon borom xam-xam waaye na doon kumaandu ñaari mbokk yi la ñuy tànnee njiit ñaari la ñuy tànnee ministre waaye bul ne sama mbokk laay jël ndax mu am dara bul ne sama ki ma bokkal parti laay jël nga bàyyi ñeneen ña boobaa yaa ngi leen di lor te boo ko defee tooñ nga te tooñ nag boo ko déggee rek mooy maandu amu fa. ginnaaw ba nga falee say ministre ñi fas yéenee liggéey la ca topp mooy nga xool li fi nekkoon président bu ñëw rek am na koo wuutu ginnaaw ba nga falee say ministre nag soo bëggee doxal ci yoon xoolal ñi fi jógee lan mooy li fi baax ñu bàyyi ko fi nga nekk ca nga doxal loolu continuer ci waaye xoolal lan mooy li fi baaxul li fi nekkoon di tooñ nga gaaw génne ko fi mu am solo lool nag ci képp kuy njiit loolu la tuddee raddul mazalimi ila ahliha mooy tooñ yi fi nekkoon nguur gi fi jóge woon dafa daan tooñ fexeel ba lépp luy tooñ nga ko génne balaa ngay tal dara yow moo tax mbokk yi ñuy déglu bunt bi ñu nekk di ko waxtaanee te mooy justice ci maandu yaakaar naa ne li ñuy waxtaane ci lislaam bu nit waxtaanee ci wàllu maandu ba jeexal te andiwul wàllu référence ci ku mel ni Umar ibnul Xattaab sa waxtaan des na andiwuloo misaal ci ku mel ni Omar ibnu Abdul Aziz sa waxtaan des na ndax ñoom ñaar dañ leen a xamoon ci maandu ñu dëgg woon ñu maandu woon ñu ragaloon yàlla waaye mbokk yi ñu xool Omar ibnu Abdul Aziz ñi ko doon dàkkantalee xaamisu xulafaa u rashidin al xulafaa u rashidoon moo leen juróomeeloon ndax dëggoom ndax maandu woon moom bi mu toogee pour doxal réew mi gis nga wax nañ ne ci jamono yi Omar ibnu Abdul Aziz mooy jamono yi nga xamante ni dem nañ ba dëkk ba amul ku ñàkk ci dëkk bi ñëpp am ñëpp a koomal lan moo ko waral maandu Omar ibnu Abdul Aziz ñi wax ne dem nañ ba da ngay am ab azaka war koy joxe doo gis ku ñàkk koo ko jox ndax lan doxal maandu dëggu ak di bàyyi xel bés ba nga xamante ni yaa ngi jàkkaarloo sa borom subhanahu wa taala gis nga Omar ibn Abdul Aziz bi mu toogee li mu njëkk a def mooy tànn ay njiitu ragal yàlla moom lam doon saytu li ci jiitu mooy taqwallaahi da ngay ragal yàlla ba pare nga xam li ngay liggéey mu jox la ko suba nga liggéey ko ñaaree ba di lam njëkk a taxawee ginnaaw bi mu tànnee ay ministre mooy fexe ba delloo lépp lu waay jëloon ci alalu nguur gi da nga ko delloo waaye nag booy diglee càngaay da nga say jiitu gis nga Omar kenn du moom ku dëgg woon ku maandu woon ku amoon taxawaay ci lislaam keroog jaaro bi ko Souleymane ibnu Abdul Malik joxoon moom la njëkk a rocci teg ci taabul bi ne jaaro bii ki ma ko may
bi muy nekk buur xaw ma ba xam fan ko jëlee daga naam daganul kon balaa may sant sama soxna balaa may sant sama njaboot balaa may sant samay ministre ñi delloo lañ jëloon man maay njëkk a delloo la ma jëloon daal di rocc ci jaar ba mu takkoon teg ci table bi ne yóbbu leen ca baytu maalil muslimiin muy keesi jullit ña ba mu ca jugee dem ci soxnaam moo doon Fatima bintu Abdul Malik Fatima mooy benn jigéen bi nga xamante ni maamam buur la woon di Marwaan ibnul Hakam baayam di buur moom Fatima di soxna Abdul Aziz Omar ibn Abdul Aziz baayam buur la woon moo doon Abdul Malik ibnu Marwaan ñaari magam doon buur di Walid ibnu Abdul Malik ak Souleymane ibnu Abdul Malik jëkkëram di buur di Omar ibnu Abdul Aziz sa maam di buur sa baay di buur sa ñaari mag di ay buur sa jëkkër di buur kon kooku ñàkk dara ku fi ñëw rek jël dara jox ko ay takkaay jël or jox ko mu am lu na jàng moom soxnaam ñàkku dara waaye keroog cay ba Omar toogee ibnu Abdul Aziz ba mu roccee jaaroom ba teg ci taabul bi tourné ci soxnaam ne ko génnee takkaay yi lépp la sa maam doon jox sa baay daan la ko jox say mag daan la ko jox delloo ko ci keesu jullit ñi ruddiha ila baytil maalil muslimin Fatima jël alal jëpp delloo ca baytu maalil muslimin mbokk yi njiit bu maandu noonu lay doxalee balaa ngay dem ci say ministre njëkkee ci sa bopp balaa ngay dem ci penc ma njëkkee ci sa njaboot njaboot ga ka ca jiitu mooy soxna si noonu la roccee soxna si ba lépp lu yoroon ci takkaay ci ay or noonu la ko delloo baytu maalil muslimin mu tourné jëm ca rakk yaa mag ña ñëpp ñëpp mu solal leen lu ci waaye lekkoon da nga ko génne gis nga Omar guddul fan Omar yàggul ci xilaafa gi day sànn li waral yàggu ci mooy maandu gi mu doxaloon ba fameem dañ ko iñaane ci loolu lañ amoon lépp nangu na ko jox ko jullit ñi ñi daal di koy pexee posale ko ñaar fukki fan la tëdd feebar bi yàlla yóbbu ko kon lu kon yàgg na fi am njiit dana bëgg a doxal dëgg waaye ñi ko war léeg-léeg ñoom ñoo koy trompé ñoo koy sànq moo tax pour nga doxal faaw nga càmbar bu baax ñi la wër faaw ngay saytu bu baax ñi la wër ngir nga mën a doxal dëgg kon loolu bokk na ci boo bëggee doxal dëgg soo bëggee maandu mooy na nga fal ña nga xamante ne yeyoo nañ ko boo ca jugee xoolal li nit ñi lekkoon nga fexe ba nañ ko bokki ñun tey Sénégal li ñu tàmbeel bokk na ci loolu koo fal balaa muy xool naka lay liggéeyee li muy lijjanti mooy naka lay def ba denc ci milliard naka lay def ba ay mbokkam tekki ñii war a wele yóbbu Europe ñii muy jox leen alal ju dul jeex ñii ay 4x4 ñii ñu dagg suuf jox leen loolu moo nekk Sénégal moo tax réew mi yëg na ko méttiwaay bi métti na trop ñëpp yëg nañ ko borom milliards yi soo bëggee liggéey ñi fal la li nga war a njëkk a def mooy képp ko lekk alal réew mii na ko génne jamono yi ci lañ nekk am na ñu commencé génne am na ñu commencé def ay milliards ci table bi benn milliard neexut a liggéey yow na nga romb benn milliard yoon ci ay mille milliards foo koy jëlee ci at yu gàtt da bëgg fee liggéey ay milliards yu dul jeex ana foo jëlee milliards ya ak it boo ko amee pare kañ fan foo koy lekkee benn milliard mënoo koo jeexal nga yor ci ay 1000 milliards kon nag soo bëggee liggéey fexeel ba ñuy lekkoon alalu réew mi nañ ko bokki na jar sax nga yóbbu leen ca prison ba ñu génne alal ci loolu fa tabarakallahu bokk na ci yow mii di buur wala ngay président nga yor réew mi war a doxal yoon war a doxal maandu faaw ngay sàmmonteeg àq yi moo tax Afrique mënuñoo dem rek mooy ci njiit yi ñoo ñu sonal boo demee Mali gee rek
président ba nu mu tudd sax Ibrahima Traoré su ma juumul ah Koyta fa tabaarakallaahu bi mu toogee rek li mu njëkk a def mooy lijjanti loolu mooy lijjanti ko ñi génne fa tabaarakallaahu milliards yi goxeem yi ñu lekkoon goppi ko ngir mu mën a xam naka lay liggéeyee teg réew ci yoon kon loolu dafa am solo mooy raddul mazalimi ila ahliha lépp lu waay jëloon te jaarul ko ci yoon na nga ko delloo ci nu mu gën a gaawee beneen bi mooy gis nañ ñu ñuy caax-caaxee suuf si Sénégal moom bokk na fi coow li fi gën a bari néew na semaine ngay déglu journal te doo déglu ñuy ñaxtu di jàmbat wàllu suuf lan moo ko waral mooy ñàkk maandu da nga toogee la lay yitteel rek mooy naa am ay hectares profitoo jag maag sama famille ñi ci des man sama yoon nekku ci loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax moo tax Omar ibn Khattab jeexewoon nañ sànq misaal ci Omar ibn Abdul Aziz waaye moom Omar ibn Khattab moom it bis waaye ñëw na ci moom xamal ko ne ko dafa am koo xamante ne li mu yor ci suuf dafa bari lool ay hectares la yor Omar woolu waa ji ba waa ji ñëw mu ne ko dégg naa da ngaa suuf su bari ay hectares mu ne ko waaw mu ne ko foo ko jëlee mu ne ko maa ko jëlee ci Siddiq Abu Bakr Siddiq ba ma ko joxoon Omar ne ko da ngay xool lañ ca mën a dundal nga jël nga dundal lañ ca mën a dëkkee tabax nga dëkkee du ma ko nangu lañ ca mën a bay jëlal nga bay du ma la ko xañ waaye la des nag nit ñi soxla ko nga aakimoo ko da nga koy delloo ci baytu maalil muslimin noonu la Omar jëlee suuf sa jox ca waajalam ca soxla li des mu delloo ko ci baytu maalil muslimin loolu dafa am solo waaye benn nit aakimoo ay hectares nga yor ko fa mu tëdd fa say mbokk soxla kër amuñ ko ñi soxla terrain mënuñ koo am ci réew mi loolu maandu amu fa moo tax kon nañuy maandu ci bépp côté mbokk yi ñu gis ne yow mi yàlla dénk nga war a doxal dëgg boo wàccee yoon wi wallaay di nga ko rëcc dërëm boo jël te waroo koo lekk lewu la ëllëg da nga ko la yokk sa borom wa man ya'mal ya'ti bimaa ghalla yawma al-qiyaamati summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun loolu waxu yàlla la du waxu yenent du waxu sëriñ du waxu ustaas waaye yàlla nee na képp koo xamante ni dénk naa la ndombay tànk jiital naa la ci réew nga war a doxal dëgg nga war a maandu defuloo ko xanaa di caxat-caxatee alal ji ëllëg danga ko delloo mën ngaa raw say maas mën ngaa raw ñi fi nekk maanaam mën ngay jël alal ba raw leen te duñ ko xam waaye yàlla mënoo koo rëcc yàlla lay xaar ci bis boo xamante ni yàkkamtiwu ko moo tax mu ne wa man ya'lul ya'ti bimaa ghalla yawmal qiyaama képp koo xamante ni jox nañ la alalu jullit ñi nga war a doxal dëgg nga war a maanu defuloo ko xanaa di lekk alalu jullit ñi ëllëg la nga lekkoon da nga ko delloo fii ci sama kanam man yàlla ya'ti bimaa ghalla yawmal qiyaama waaye nag summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun te bu ëllëgee yàlla mooy àtte te dëgg rek lay àtte man mbokk yi nañuy sellal ut gi nañ koy rafetal ndax nit du lekk lu dul wërsëgam boo teeyee di nga ko lekk ci alal bu dagal waaye boo yàkkamtee ñàkk a doylu ñàkk a maandu la ngay lekk sa wërsëg lay doon waaye da nga koy lekkee ci anam bu xaraam ca nga koy lekkee xam nga moo tax keroog bi Aliyin génnee bis dafa génn yor fasam ñëw ba ci benn buntu kër fekk fa benn xale mu daal di woo xale ba xale bi ñëw mu ne ko téel ma sama fas bi xale bi téye fas bi Ali ñu ko takk
Ali dugg ci biir kër gi xale bi daal di tekki fas buum fas bi ko takkee woon maanaam buumba la tekki dem jaayi buumba yàkkam ci waaye Ali bi muy génn mi ngi préparé maanaam ci misaal mu jël 100 francs ne su ma génnee ma may ko xale bi ma neexale ko ndeka bi mu génnee fekk foofu xale jël na buumba dem ngir jaayi ko faj soxlaam Ali génn gisul kenn mu ne kon baax na gisaat beneen xale ne ko kaay nga dem jëndali ma buum sama buumba yóbbu nañ ko xale bi jël 100 francs bi dem di jëndi buum daje ka sàcc buumba kooku ko jaay buumba kooku ko jaay buumba léegi 100 francs ba mu ko jaayee buumba moom bu toogoon muñ moo koy moom bi bu toogoon xaar Ali génn jox ko 100 francs yow sàcc nga buumba tourné nga daje xale bi jaay ko fa tabarakallahu buum bi mu ñëw def ko Ali na mënti buumbaa ngi nii de xale ba dafa yàkkamti yóbbu wërsëgam ci anam bu xaraam bone ga dafa yàkkamti jëlee wërsëgam ci anam boo xam dafa xaraam waaye ku toogoon day muy 100 francs et 100 francs la loolu nag mooy dal ci nguur gi ñi fi nekk war a doxal yoon yàkkamti lool boo toogee muñ sa wërsëg rek ngay lekk waaye boo demee détourné alal la ngay lekk dëgg la yaa ko war a lekk ndax yàlla moo la ko cëralee lu waay lekk rek wërsëgam la waaye da nga koy lekkee ci anam boo xamante ni anam bu xaraam la kon fa tabarakallah loolu it bokk na ci yow mi nga xamante ni njiit nga bëgg a doxal dëgg faaw da ngay sàmmoonteeg yii di bëgg a ñëw te mooy li la dénk na nga fexe ba bul ci lekk dara te boo dee séddale it na nga séddale mu jaar yoon surtout nag bunt bi mooy buntu séddale yow mi njiit salaire yi yaa ko yokk yaa ngi séddale salaire yi bu nit liggéeyee ba weer dee yaa ko war a fay te am na lu si yéen di ko wax mooy kii liggéey na nga ko jox ñaqam balaa ñaqam di wow kon li jaadu ci boo bëggee doxal dëgg ak maandu mooy fexeel ba chaque le 25 wala 26 27 28 balaa la 31 nga fay say salaire loolu bokk na ci maandu ci kaw nag bu fekkee ne alal jaan fi ci kaw mu fekk ne alal ji nga war a joxe mi fi ndax yéexal salaire te fekk yaa ko tey loolu bokkul ci maandu ba tax na it bari na lool tey nit ñi lu ñuy jàmbat lan moo koy waral mooy ñàkk a jox seen salaire léeg-léeg sax nga gis ku toog ñetti weer ñeenti weer wala sax atum yàlla ngay liggéey di la fay bari na fi loolu bokkul ci maandu nañ ci bàyyi xel boo génnee ci salaire ya nga dem ci wàllu bourse yi daa koy séddale yow mi njiit yow lañ fi teg nga tànn kenn mu yoral la wàllu bourse yi ngal la nañ ko séddale bu jaar yoon da ngay gis koo xamante ni du étudiant yellowul bourse nga koy jox bourse weer bu nekk muy fayeeku dara gënta ñaaw loolu waaye tooñ mënta weesu loolu dal nañu Égypte gën ñu doon jàngee maag Ibrahima Niang mii mu doon sama mag ca Égypte bañ fa àggee moom moo ñu dalal ci Égypte moom moo ñu ñemeloo fa tabarakallahu wan ñu yoon wi waaye da nga fay gis koo xamante ni am na boursam ñëw fa ci turu étudiant laa te du étudiant te chaque ñetti weer wala ñeenti weer ñu jox la bourse nga fayee te doo étudiant loolu it bokkul ci maandu kon njiit gi lépp luñ ko jox mu jaar ci loxo nga war koo séddale moo xam salaire la moo xam wàllu bourse la nañ ci maandu ba nanga ko joxee comme ni ko l'islam fa tabarakallahu santaane bu ci lekk dara moo tax keroog booy jàng histoire ñu koy tuddee amu ramada mooy jamono ji nga xamante ni bekkoor dafa dugg ca dëkk ba muy Madina al Munawwara ci jamono yu Omar ibnul Xattaab dëkk bi xiif lool mbay gi baaxut liggéey jafe na dëkk bi ñépp nekk ci xiif mooy amu ramada waaye bis ñu loj ab giléem saxaaba yi loj giléem bi ñu ko feesee
soxna si Omar ibn Khattab dafa jël li gën a baax ca gileem ga togg daal di andil Omar ibn Khattab Omar laaj ko ne ko lii lan la mu ne comme nit ñi dañoo xiif dëkk bi amuñu lu ñu lekk saxaaba yi ñoo lekk benn gileem ma tànn ci ndawal gii ngi defaral la ko rek nga xéewlu ci Omar xamal ko ne ko ndax ñëpp lekk nañ mu ne ko déedéet waaye Omar ca maanoom nga lam ca teg mooy baxin ay waay yow sama soxna lii mën na la jox lii day posal la ci man bul xool rek dama may njiit bul xool ne maay amirul mu'minin nga bëgg may jox li gën a baax ci ndawal gi te ñi si bitti lekkuñu ko suuf ne ko jëlal ndawal ji dem jox ko waa dëkk ba nga andil moom mbuur ak xorom moom laay dékkee mbokk yi loolu njiit bu maanu moo koy def ba ci wàllu jinaayaat muy dégâts yi am bu nit rayee bakkan na nga àtte ci moom la yàlla àtte ci moom yow mi njiit bu nit njaaloowee na nga àtte ci moom la yàlla àtte ci moom bu nit sàccee kazalika bu nit agressé tamit kazalika boo gisee nit muy jaay dorog bul ko fat ne sama mbokk la wala dama koy fat dañoo bokk parti loolu bokkul ci maandu te gis nañ ko mu yaatu lool ci ni réew mi ba tax na l'islam foofu li fa jàngale mooy nañu yemale am na bis benn jigéen dafa jël alalu jaamu waaye jigéen ja nag dafa amoon daraja ku amoon taxawaay la ci koñ bi waaye ku ñu xamoon la bi mu sàccee ñépp di ko waxtaane diw mi sàcc diw mi sàcc ñépp di ko waxtaane diw mi sàcc diw mi sàcc ñee nag ah nañu yónni Usaama bu ko defee mu dem ñaan yeneen bi ndax yeneen moom bu ko déggee dana dagg loxo waaye comme Usaama soppee yeneen bi la nañ ko yabal mu dem waxtaan ak yeneen bi ngi yeneen bi jéggal ndaw si ndax ndaw si kilifa la ku ñu xam ci réew mi la bi Usaama ñëwee ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di ko ñaanal ñi jéggal ko yeneen bi alayhi salaatu wa salaam la mu tontu Usaama mooy ayuha nnaas innama ahlaka allazina qablakum annahum kaanu ida saraqa fihim as-sarifu tarakuhu wa ida saraqa fihim ad-da'ifu aqaamu alayhi al-khadda mu teg ci leen ne wa aymullahi law anna fatimata binta muhammadin saraqat la qata'tu yadaha bi Usaama ñëwee ngir ñaan pour ñu jéggal ndaw si jël alalu jaamu te l'islam dagg na la ko Usaama ñëw wax yeneen bi xamal saxaaba yi ne leen mbokk yi ñi leen jiitu ne li leen sànkoon mooy am notable bu sàccee ñi bàyyi ko ak ministre wala député la bu sàccee ñi bàyyi ko kenn du ko toppee dara waaye nag bu koo xamante ni moom amul daraja ci koñ bi bu sàccee ñu dagg loxoom mu xamal leen ne leen nag maa ngi giiñ ci suñu boroom ne Fatima mii di sama doom bu fekkoon ne moom moo jël alalu jaamu man Muhammad dana dagg loxoom kon mbokk yi fa tabaarakallaahu li ñuy jàngee ci loolu mooy l'islam dafa yemale ba booy àtte na nga boole ñépp nga àtte leen yemale gi nag ñi bamtuwaat ko ci kaw place bu ñu war a yemalee kon ñu dem ci jeexale ko njariñ ya rek njariñ ñi nekk ci wàllu maandu bi ci njëkk mooy maandu njariñ ya dafay tellu ci yow mi maandu te yeneen bi wax ko ci xadiis ne juróom-ñaar ñi ëllëg suñu borom moo leen di keral te suufu aras bés ba nga xamante ne amul benn ker bu dul keru suñu borom subhaanahu wa taala juróom-ñaar ña mbokk yi bokk na ci njiit bu maandu kon njariñu maandu importance justice mooy yow mi maandu doxal dëgg na nga xam ne ëllëg da ngay am ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala waaye bokk na ci njariñ ya mooy dañ ciy jëlee luñ tuddee mahabbatullah mooy
suñu borom da lay bëgg lool sopp la lool ba tax yàlla wax ci alquranul karim wa ahsitu inna allaha yuhibbul muqsitin dee leen maandu ndax yàlla bëgg na lool njiit mi maandu ya kon njariñ ya dañ koy amee ngërëmal sa borom mu mën lay teral ëllëg yawmal qiyaam te suufa aras waaye njariñ ya bokk na ca dañ koy jëlee mbëggeelu suñu borom subhanahu wa taala jëm ci jaamam ba waaye ba tey bokk na ci njariñu maandu mbokk yi ñu doxal ko ci dëkk bi di ko doxal ci kër gi di ko doxal ci penc bi mooy dafay waral dund gu neex dafay waral dund gu neex fa tabarakallahu day waral tamit jàmm waaye day waral tamit sécurité ci wàllu dëkk bi ba tax na dégâts yu bari yi am mbokk yi jamono yi li ko waral mooy ñàkk maandu waaye ba tey ci tënk rek comme waxtu yi daf nañu bokk na ci njariñ yi nga xamante ni moo nekk ci njariñu maandu ak atte dëgg te bañ di jeng mooy képp koo xamante ni yaa ngi atte dëgg bépp njiit buy atte dëgg di maandu kooku réewam ci borom daf cay def barke ba looloo waral ñu wax ne ida hamma alwali bil adli adxala allahu albarakaati fi ahli mamlakatihi mooy bépp président boo xamante ni am na yéenay doxal dëgg ci population bi waaye am na yéene tamit doxal maanute ci ñi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaawam kooku day suñu borom dana ko defal barke waaye dana wàcce barke yi ci réew mi muy àtte waaye tamit wa iza hamma bil juuri adxala allahu nafsa fi mamlakatihi bu fekkee tamit dafa am yéene yi àtte lu wuuteeg dëgg su boobaa moom yàlla du ko jàppale te li muy àtte yi dëgg du fa am te la leen jural rek mooy ay jafe-jafe lay jural boobile réew fa tabarakallahu ñu demit ci ba tey bokk na ci njëriñ ñi nekk ci wàllu abdul te mooy maandu mooy suñu boroom dafay jàppale bépp réew buy doxal dëgg ak maandu donte boobile réew nekkul réewum jullit suñu boroom dafay jàppale bépp président bu taxaw di àtte dëgg ak maandu donte réewam du réewum jullit waaye bépp réew boo xamante ne réewu jullit la waaye du ñu àtte dëgg du ñu àtte maandu suñu borom du fa wàcce mukk yërmande waaye du fa wàcce tamit barke wa tabarakallah loolu misaal bi rek mooy boo demee Europe dañ ko fay gis am na benn borom xam-xam bu jóge woon Égypte dem Europe bi mu demee ba ñu gis ñu laaj ko loo gis Europe dafa ne damaa dem Europe fekk naa fa l'islam waaye gisoo fa ay jullit bi ma ñibbisee ci réew yi fekk naa fi ay jullit waaye gisuma fi l'islam loolu benn borom xam-xam bu mag bu nekk Égypte moo ko saxal moo tax li Ibnu Taymiya wax ne boo dee doxal maandu ak dëgg yow njiit bi suñu borom dafay barkeel li nga yor donte réew ma réew mi yéeféer la donte duñ ay jullit noonu la amee Europe tey boo gisee tey ñu développé mooy dañoo gëm justice di doxal seen mbir ci yoon ba tax na wax nañ ne réew yi fa gën mën di doxal wàllu l'islam dañuy toppandoo l'islam lu ci mel ni Irlande lu ci mel ni Danemark nga dem Suède dem Norvège lii américains yi ñoo ko saxal ne réew yi ñoom ñooy réew yi gën a mën a doxal njàngalee l'islam seen réew moo tax su ma doon leen jàppale wàcce fa barke waaye wàcce fa yërmande kon fa tabarakallahu mbokk yi waxtu yu xoj nañu ñu ñëwal foofu waxtaan wi ñaan si ni borom defal ñu jàmm lépp luñ fi waxtaanee mu rafet mu jub yal na yàlla nangu ko sotti ñu ko ci réew mi lépp lu ci dëng-dëng fa tabarakallahu ñu ngi leen koy jéggalu ndax ak ndongo moo fi nekkoon rek di wax ci kanam ay borom yi xam-xam kon ñu ngi leen di jéggalu rëq-rëq yi ak damm-damm yi di ñaan si ma nangu suñu jàmm yàlla fa tabarakal jégal suñu bakkaar jërë ngeen jëf wa ila liqa taxawaay yi nga xam ne boole ngeen ci suñu waajur sëñ Ami Fall ñe di ñaan yàlla lépp lu ngeen ci ñaanal fii ak ñi mu ko bokkal yëpp yal na yàlla nangu ko te boole ko mboolem jullit di wax ak ne yow kàddu gi sax jaww ko woon ndax Cheikh moo waroon a wax ndax moom mooy mag mooy lépp waaye rek comme wax mënu la ñàkk
ñu sànni ci ñaari kàddu yoo xam ne kàddu yi sant la rek kàddu yi ngërëm ndax loo xam ne dañ cee bokk ba pare suñu la ci bëggee boolewaat dañu bëgg a feeñal rek cofeel ak bokk wala ne lii ñu taxawal fii yaa ngi ci biir ba mu jeex tàkk kon nag xam naa du gudd amuñu seen fay ñu leen di sant ñu ngi leen di gërëm di sant njabootu suñu Ami Fama Niang yëpp seen taxawaay ànd bi ñu ànd def benn dank ñëw di rafetlu itam bés bi ngeen ko tuddee di rafetlu conférence ñaan yàlla nangul ñu suñu koor ñu yàgg koy fekkee keneen ku ngeen koy tuddee ëllëg te mu bàyyi ko fi yàlla boole ko ci yow bi dafa leen tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا لا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانظرنا على قوم الكافرين اللهم احسن لنا من خشيتك ما تهون به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتنا على اسماعنا وابصارنا وازواجنا وذرياتنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم اغفر لحينا وميتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وانثانا وصغيرنا وكبيرنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم الف بين قلوبنا. اللهم الف بين قلوبنا. اللهم الف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا ذا الجلال والاكرام. وصلى الله وسلم على نبيك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.